رسولنا محمد صلى عليه سمد ما سلام الأمة وصف بالمفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبده الذي اصطفى وعلى آله المستكملين الشرفة. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla di julli di sëlmal ci jaamam bi mu tànn ak i ñoñam ak i saxaabaam. ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wu màgg wi ñu nekk te muy weeru ngëneel, weeru xéewal, weeru leer, weer wi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ. maa ngi ciy ndokkeel jullit ñëpp di am mbégte nag fas yéene ànd ak yéen ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon silsila lay doon ngir dundalee ko ak waajalee ko gàmm gi. tey nag dañu ko fas yéene tàmbali ci askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waxtaan wi nii la nar a tëddee. danañ ànd ak borom saadul miaad fi hadi xayril ibaad ibnu xayim al jawsiya mu wax ak ñun ci askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. suñ ci paree nag sunu mag ñu baax ñii ne ci réew mii lañ wax ci askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ñu indi ko ku mel ne alxaaji Malik Si radiyallahu taala anhu ci xilaasu saxaab, ku mel ne al allaama al xalifa alxaaji Muhammad ibnu alxaaji Abdullahi Ñas moom itam radiyallahu taala anhuma lim ci wax ñu indi ko. alshaaxirul muflix sëriñ Musaa Ka radiyallahu taala anhu moom itam lim ci wax ñu indi ko ci bunt boobu te mooy askanu yonent bi. waaye nag suñ paree nag tëjee ak sunu sëriñ sunu yaakaar Seexul Xadim askanu yonent bi moom lam ca wax ak nam ko waxee ak méthode bam ko jaaree. kon waxtaan wi nii la nar a tëddee incha allah. ñoo ngi am mbégte lool ci weer wu tëdd wii, weeru mag wii, weer wi nga xam ne ci la gën gi bindee feeñ sallallahu alayhi wa sallama, moom mi nga xam ne lépp lu yàlla bind moo tax. borom saadul mihaad saadul mahaad wax na zaadul maad fi adyi xayril ibaad da nga fekk mu naan faslun fi nasabihi sallallahu alayhi wa sallam. lii ab bunt la ci askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na yonente bi moo gën askan ci boyal ci kaw suuf. ñu ne ci kaw suuf yépp yonente bi moo ci gën askana moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën a tedd, ñoo gën a màgg. ay noonam sax dañ ko daan seereen loolu ne fu baax fu gën fii la bokk. moo tax Abu Sufyaan jamono yi muy nekk ci tuubagul seedaloon na loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kanamu maliku ruum. mu ne fa asraful xawmi xawmuhu, nit ñi gën a tedd ñooy foofa la bokk. wa asraful xabaili xabiratu, giir gi gën a tedd ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk. wa asraful afxaasi faxzu, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam askan wu tedd wu màgg ci la bokk. moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy doomu Abdul Muttalib moo ko jur. Abdul Muttalib di doomi Haasim,
Haasim di doomi Abdou Manaaf di doomi Xusay di doomu Kilaab di doomu Murra di doomi Kaab di doomi Lu'ay di doomi Xaalib di doomi Fihr di doomi Malik di doomi Nadra di doomu Kinaana di doomi Xusayma di doomi Mudrika di doomi Ilyaas di doomu Mudar di doomi Nizaar moomu di doomu Maad di doomi Adnaan borom Zaadul Mahaad nee na ilaa huna maalumu sixati muttafaqun alayhi bayna nasaabiin wala xilaafa fiihi albatta nee na fii daal mooy la nga xam ne moom xam nañ lu wér la moom ñi xam wàllu askan yëpp dëppoo nañ ci kenn wuutewu ci mu ne wa maa fawqa Adnaan nag muxtalifun fii boo weesoo Adnaan nag lañ ca tegaat loola moom dañ caa wute mu ne amul benn werante ne Adnaan mi ngi bokk ci doomi Ismaahil mi ngi bokk ci sëti Ismaahil alayhi salaam Ismaahil nag mooy ki nga xamee ne moom la mooy doomu Ibrahim tañ rendi woon ko tañ bëggoon koo rendi te suñu borom jot ko ba tax mu naan wa fadaynaahu bi zibhin azim mu ne lii nag mooy huwa sabihu ala alqawli sawaab inda ulamai sahabati wa taabiina wa man baxdahum kon gis nga la tàmbale ci ñooy maami yonent bi nga xool boo nee Muhammad Abdullahi ngay wax teg ci Abdul Muttalib teg ci Haasim teg ci Abdu Manaaf teg ci Xusay teg ci Kilaab teg ci Murra teg ci Kaab teg ci Lu'ay teg ci Xaalib teg ci Fihr teg ci Malik teg ci Nadr teg ci Kinaana teg ci Xusayma teg ci Mudrika teg ci Ilyaas teg ci Mudar teg ci Nizaar teg ci Maad teg ci Adnaan muy ñaar fukki nit ak ñaar boo tàmbalee ci Abdullahi kon nga xam ne dana jege ñaar fukki maam wala ñaar fukki maam ak benn boo ko tàmbalee ci Abdul Muttalib Haasim nga ciy teg Abdu Manaaf Xusay Kilaab Murra Kaab Lu'ay Xaalib Fihr Malik Nadr Kinaana Xusayma Mudrika Ilyaas Mudar Nisaar Maad Adnaan muy ñaar fukki maam boo ci boolee Abdullahi muy ñaar fukk ak benn sànq njumte la mën a ñaar fukk ak ñaar kon boo tàmbalee ci Abdullahi mi baayam ba ci Adnaan ñaar fukki nit la ak benn boo tàmbalee ci maamam Abdul Muttalib ba ci Adnaan ñaar fukki maam la léegi nag nañ ñëw ci borom xilaasu zahab moom lu mu wax ci askan wi bu ñu demee ci xilaasu zahab bu alxaaji Malik si radiyallahu taala anhu moom itam indi na ñaar fukki maam yii te la borom Zaadul Mahaad wax rek moom la wax nee na yaa xaa'isal bahri lil asdaafi indi asdaafun biha durratun aala min aljalami muhammadun nuuru abdullahi saybata haashimin wa abdi manaafin maa xusayihim kilaabu murrata kaxbin wa lu'ay wa xaalibin wa fihrin wa malikin nadil karami kinaanatin wa xusaymatin wa mudrikatin ilyaasa maa mudaril amra ay sirrihim hadat nisaar maadan man yujaawisu adnaana fa takzibuhu xad jaa min al alami allahu akbar soo ko bëggee tënk rek
bañ a dugg ci détails yi baat di ko firi par baat dalaa bëgg a wax ne yow mi gëstu ci askan wu kawe kaay ma wan la askan wi gën a kawe ci askan wi gën a noobal askan wi gën a riis askan woo xam ne dafa moo gën a rafet jama te gën a leer gën a melax aweer aljalam mooy alxamar aljalam min aljalami googu yaa xaisal bahri lil asdaafi indi asdaafun biha duratun ala min aljalami mu ne ndax askan wi adduratul yatim alxaaliyati nafisa da caa nekk muy sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne mooy muhammad doomi abdullah doomi abdul mutallib mooy saybatul amdi doomi xaasim doomi abdu manaaf doomi xusay doomi kilaab doomi murra doomi kaxb doomi luay doomi xaalib doomi fihr mooy xurays ci li gën a wér doomu malik doomu nadra doomu kinaana doomi xusayma doomi mudrika doomi ilyaas doomi mudar mi nga xam ne dañ koy melal bil xamraa li bayaadihi ngir weex gi mu weex moo tax alaaji malik ne kinaanatin wa xusaymatin wa mudrikatin ilyaasa maa mudril xamraa sirrihim gi mooy seen cosaan mooy asluhum arab ku weex da koy tuddee amar moo tax ñu naan mudril xamraa am na yenn wax yu ci am du jar ñu koy ñëw ngir bañ a gudd mudar moomu mooy doomu nisaar di doom mahd di doomu adnaan nisaar di doomu mahd di doomu adnaan moo tax alxaaji malik si radiyallahu taala anhu ne man yujaawisu adnaanan fa takdibuhu xad jaa min al alami nee na ku jégg adnaan nag ku jéggi adnaan fa takdibuhu xad jaa min al alami mboolem ñi xam wàllu askan ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ba àgg ci adnaan boo ko weesoo nag takdibuhu xad jaa min al alami googu dafa am ñaari am na ñu wax ne almasuur al alam mooy almasuur mooy ku siiw ki am na ñu wax ne alhaji malik mu ngi ci jublu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye rubama yakunu araada bi ibnu masud am na ñu wax ne ibnu masud moom la ndax li tax mu ne xad jaa min al alami ñu yaakaar ne yonente bi la mooy dañoo nettali xadis boo xam ne ibnu Abbas moo ko wax mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan lim ay maam ba agsi ci adnaan foofa lay yem daan ne kadaba nasaabuuna marratayn aw salaatan ñu weesu fii daal wax nañ ci ginnaaw dëgg hadis bi mi ngi ci musnadul firdaws waaye saxiil yi nee na li gën a wér mooy wax ji waxi abdullahi ibnu mas'ud la kon lii la xilaasu saxab wax ci nasabu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw ci li al alimul xalaaba ma alhaaji Muhammad ibn alhaaji Abdoulaye Niass wax alhaaji Abdoulaye Niass alkawlax yi nee na wa juduudun dawaibu fil baraya kullu badrin bihil anaamu istadaaw anta taaxal aminu anta safihul xalqi lama lam tasfaxi sufaaw najlu Abdullahi ibnu saybata ma ngay limaam yonent bi minhum xaasimul juudi asayibul mixtaaw melal xaasim ak tab ak joxe suma badrul bitaaxi abdu manaaf mu ñëw ci wa xusayi kilaabun nujaba murata kaxbuhum kadaaka lu ayu xaalibu suma fihrul kurama malikun nadruhum kinaanatun minhumu wa xusaymu wa mudriku surafa suma ilyaasu baadahu mudarrun summa nisaarun maadun nicmal walaaw suma adnaanu bittifaaqi walakin baxdahu xat xalafa al anbaaw gis nga la Ibnul Qayyim waxoon rek ci ne ku weesu adnaan foofu moom
fa la wér gi yem boo ko weesoo rek yaa ngi wax safaan ba alhaji Malik ne ku weesoo Adnaan fa taksibuhu xad jaa min alami alhaji Abdoulahi Niass nee na suma Adnaan bi ittifaaxi mooy kon la tàmbalee ci maamam yi ba ci Adnaan moom ñëpp dëppoo nañ ci ñi xam wàllu askan waaye nag la ca ginnaawam nag ak wuute am na ci mu ne basharu xawmahum bi kulli samanin bi ka wastabsara bikal anbiyaaw kon gis nga moom itam noonu la indee maam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom alxaaji Abdoulahi Niass alkawlaxi ñu ñëw ci ashaahir mutlaq almuridu saadix wal muraadul masdoox sëriñ Musaa Ka moom itam li mu indi ci maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci téeram bu am solo boobu di albarsanji boo demee ci xilaadatul marjaan téere sëriñ Musaa Ka boobu mu way te way ko ci wolof te wax na ne moon naa doon yaara moon naa doon arab bëgg gaa yi déggul arab xam siire yonent bi moo tax mu way ko te ci biir xilaadatul marjaan war na ca loola de ndax indi na ca way yu neex ci arab boo demee ci xilaadatul marjaan ñu gën koo xamee barsanji yi sëñ Musaa Ka indi na ci maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallama muy téere bu am solo nga xam ne ay mawlid la boole ñeenti mawlid la boole al mawlidul durr ak mawlidul barxi ak mawlidul manawi ak barsanji ñeenti mawlid yëpp la sëñ Musaa Ka boole def ko ci xilaadatul marjaan ñu gën koo xam ñun ci barsanji muy téere bu riis boo xam ne ni topp na leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci asal ba mu ñëw fii ci àddina mu topp ko ba ci maam yépp topp ko ba téere bi jeex ba ci wàccu liggéeyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci turu asmaa ahlu badrin téere bu am solo la nañ ànd ak moom mu wax ñu maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Musaa Ka ne alhamdulillahi rabbil alamin ala muhammadin najlu abdullahi yallahu mooy doomi abdu manaafin moo di doomi xusay taggal ma najlu kilaabin waaja yallaahu cay doomu murrata yow mi wayal ku ñu xam lu ayyu xaalibun fihrun am na yallaahu wayal ma waajuri malik nadratun wa kinaanata xusaymata ñim waykat nga yallaahu wayal ma mudrikatin ilyaasu mahmudarin nisaarun mahdin bani adnaana yallaahu adnaana jur ile maam fii la lim bi di yem gii calalaa jara way ngir yàlla yallaahu ji calalaa jara rangoo mbir yi lay jara nas digal ba laay way rasulullahi yallaahu moo sellali maamam waa ji neema na am jaaruñ fi jëf luñ xaraamal faw yallaahu cey ahmadal mustafa yaa mat ba matal kuy matit yen ti xantil ko yallaahu samaam yu baax yi le yaa dib jant ñooy sa fajar yaa mustafa yaa rasulallahi yallaahu kon gis nga bi mu agsee ci Adnaan rek nee na fii wax na ne fii la lim bi di yem kon day mel la ñee junjoon rek moom itam moom rek la junjaat la ñee junjoon ña ko jiitu woon te ma tuddoon leen lañ junjoon rek la indi ci barsan ji wax naa ko muy téereb siira bu neex bu sëñ Musaa Ka boole ñeenti mawlid yooyu ba nepp yokkaat ci loo xam ne nekkul ci ñeenti mawlid moo tax téere bu riis la ci siira bu ñu ñëwee ci Cheikhul Xadim alayhi akbaru ridwanullahi taala al baaqil xadim càllale gii moom indi na ko waaye moom nag ci beneen anam la ko indee gis naa ñaari xasida
yu ma xam yoo xam ne sëriñ bi indi na ko ba ci njëkk mooy xasida gim tënkee wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi ayab alxuraan jooju nga xam ne mooy gàncax gu teey meññitam day génn bi isni rabbihi su amee jiwu baax ji ko ci suuf su baax am meññeen mu baax moo tàmbalee ci bismillahi arrahmani irrahim allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbi anni abadan bi qadri azamat saatika ya ahadu wajxal xalbi baladan tayiban wa axrij nabatahu bi isnika wantur alayya barakati hadihi alxurufi allati ibtadaxtu biha xidmatahu sallallahu taala alayhi wa sallam tudd yàlla julli ci yonent bi sëlmal ci moom ak ñoom ak saxaabaam kem jëmmi suñu borom gi màggee yow yàlla yow mi kenn na nga def sama xol bi muy baladan tayiban te na nga génne gàncaxam bis ni te nga tasaare ci man barkeb xarif yi nga xam ne ci laa tàmbali liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wajaxtu kulli lil wadudi samadi daa xidmatin lil Mustafa Muhammad sama lépp jumale naa ko yàlla mi wu dóor tey samat ànd nag li liggéeyal yonent bi nga xam ne moom nga tànn mooy Muhammad cant làmmiñ ak cantuk xol wala cantuk làmmiñ ak delloo njukkal mboolem seen ñeel na yàlla kon ñoo ngi de sant yàlla di delloo yàlla njukkal ci doomi Abdullahi ji mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali nag bayit wu ne mu tudd ca maam lillahi bi dikril hakim anqalib ma annabi wala di Abdul Mutalib gis nga mu indi Abdul Mutalib barada li samla aduwin xaasimi rabbi bi jaahil Mustafa ibnu Haasimi gis nga indiwaat na beneen maam mooy Haasim lii jaadara bi beneen waaye xat anaaf bil muntaxal muxtaari min abdi manaaf inni abdi manaaf duaa iya stijaaba bil maxfi rabbiya bil muxtaari min xusayi asaluhu naylal muna bil istilaab wala xururin bin nabi ibni kilaab li bi xeyrin wak fi ni madarra rabbi bi jaahil mujtabaa ibnu mara tayib fuaadiya bi rawdi saxbin yallaahu yaa dal arsi wal kursi salli bi taslimin ala lu ayi yaa rabbi soxli jumlatal mataalibi bila xisaabin bi nabi ibni xaalibi mi ngi limaam yonte bi badiu saxir liya kulla sahrin wa kulla yawmin bi nabi ibni fahri yaa xay bi nabi ibni fahri yaa xayra naasirin wa xayra maliki unsur wa malik niya bi ibni maliki xabiati wa izzati wa nadri kawnuka faliyakun bi nadri muy nadra rudlil ida wali hab junaana bil muntaxal muxtaari min kinaana ba tey bi jëleen maam judli bi ma bihi uniru xayma wa xayraha bi man ada xusayma najji janaabi min jawaari musrika wa musrikin bil mustafa ni mudrika barik lii allahuma fi qiyaasi bi man jaaltahu diya ilyaasi untur janaabi inda sayri waxdar walaka xaribni bi jaahim ni mudar tafaddalan alaya rabbi an usaar fiika o fi xëy wala nuuri nisaar hadaytini yaa xayra haadin qad waxat an jastalil waxda bi afdali maat wahabtali fadlan ilal jinaani yarfaxu kulli bin nabil adnaani bi mu agsee ci adnaan nag fa la lim nga xam ne kon tudd na maam yëpp muy ñaar fukki maam yi ci wal baladu tayyiba nga xam ne moom ak xasida la ko def ba mu jeexee nag mu ne barakata siddiqul faariq jaami xasan bin indi ñeenti saxaaba yi baydu yi mu boole ci Abubakar ak Omar baydu ci topp akrama rabbul xans si zan nuurayni wa waalide sibtayni fi daarini mu teg ci ñaari mu teg ci Usmaan ak Aliyu ba loolu al jàllee mu teg ci saxaaba yëpp dabbat saxaabatu nabi atqiya alayhim ridwaanu majral asfiya nafal la xiina man lahu xaysuumu maani daa fa jënd mosom biir saxaaba yi mu tànnaat ci waa ahlu badrin ne rafaa ahlu badrin islaama wa sax-saxal fujaara wa salaama noonu la ko toppee ba xasida gi jeex kon gis nga sëñ bi indi na ñaar fukki maam yi waaye da ko indi ci anam nag def ko ci xasida moom itam noonu waaye am na geneen xasida gu ñu wooyee masrabu saafi mooy haadal masrabu saafi fii mat xil Mustafa al Kaafi foofu ni mu def ci wal baladu tayyiba te mooy tudd maami yorante yi ñaar fukki maam yi noonu la ko defee moo tàmbale ci alhamdulillahi moolil xifsi wa dafari man kaana fi adrin aw kaana fi safari suma salaatu bi taslimin yuqaarinuha
ala allati mathu ahya dawil fikari sant yàlla yàlla muy joxe ak wattu ak tuufu ku ne ci tukki wala ku ne ci dul tukki julli sëlmal ci yonent bi nga xam ne aw taggam lottal nañu am xel ne muhammadin sayyidil atbaahi wa ru'afa al mustafa al mujtaba al kaafi al mujtaba saafi min al kadri mooy sang ñiy toppeeg ñi ñuy topp moom la yàlla tànn moo set ci bépp nax ñu ne mu ne daakal karimu lati ma saala muntaxaba min afdali naasi mus ansaahu dul xadar ki may wax daal mooy ku tedd ki ku noobal ki ku tabe ki nga xam ne musta dañ ñi ko tànn ci biir ñi gën ci nit ñi ba ko son borom muy borom xadar sose ñu ne mu ne kooku mooy nadbun karimun allahu akbar salilun min karimin salilin min kiramin xiyaarin saarijan utri moom daal ki may wax mooy ab sang la noobal la waaw ci ñu baax ñu tedd ñu nooba rek la jógee ñëm jógee ay maamam ñooy ay tànneef ñooy sangub jamono xadustu fii min shirafin ma ata ahadun minhum bi faaxisatin turwaaxin atri dañ ko tànnee ci ñu tedd kenn ci ñoom musu cee def ñoom bi kenn ci ñoom musu caa mooy yàlla bal kulluhum min nikaahin la sifahin kama xaka dawul ilmi wala xirfaani fi téere maam yépp ci buumu sëy lañ gënee àddina kenn gën a wute ca lu dul buumu sëy nee na lii borom xam-xami ñi xam siira nett nañ ko ba mu waxee ba noppi nag mu soog a tàmbali nag tudd maam yooyu ne muhammadun najlu abdullahi man nasabu li saybatil hamdi najli haasimal wasari muhammad mii nga xam ne mooy doomi abdullahi mii nga xam ne moom lañ askanale mooy doomi saybatul hamdi mooy abdul mutalib kooku di doomi haasim wa huwa ibnu abdu manafin wa huwa ibnu abdi manaf ibni xusayin wa daaka ibnu kilaab ibni murrata aqil xafari mooy doomi abdu manaf kooku doomi xusay kooku doomi kilaab kooku doomi murra mi nga xam ne mooy aqil xafar mu ne wa huwa ibnu kaxbin salilan lilu ayihim daaka ibnu xaalibin najle fihri damari kooku mooy doomu kaxab kooku di doomu lu ay kooku di doomu xaalib kooku di doomi fihr wa huwa ibnu malikil maxruufi muntasiban lil nadri najli kinaanatin axil fajari kooku mooy doomu malik kooku lañ askan la tam muy doomu nadr kooku di doomu kinaana wa daaka najlu xusay matab ni mudrikatin salili ilyasin man yulma ila mudarin kooku mooy doomu xusayma moom kinaana kooku doomu xusayma doomu mudrika kooku di doomu ilyas bi nga xam ne mooy doomu mudar wa daaka najlu nisaarib ni mahaddihim wa daaka najlu nisaarib ni mahaddihim salili adnaana mu ne dal mahfuusu fil xabari mooy la ñuy waxoon rek kooku mooy doomu nisaar moom mu dar kooku di doomu maad kooku di doomi xadnaan mu ne lii mooy li ñu wattu lu wér lu wóor ci xibaar yi kon gis nga tudd na ñaar fukki maam yi ba ci xadnaan mu ne lii mooy almahfuusu fil xabaar yi allahu akbar xasida gu neex la moo tax mu ne huwa alxabibu allati min ajlihi xuliqat xalaa'iqullahi kal amlaaki wal basari kii may wax nag lim ay maam nii ba muy ñaar fukki maam yii kooku mooy soppeb yàlla bi nga xam ne moo tax ñu bindi fi yàlla yëpp malaaka yeeg nit ñi waka samawaati wal ardina xaatitan asamaan seeg suuf si wal bari wal bahri jéeri ji ak géej gi misla riixi wa sajari garab ak ngelaw a ci yam ñun ñëpp soppeb yàlla bi di muhammad moo tax ñu bindi leen wa hakada al jinnu aydan maha baha imiha wakal jamaadaati misla nabti wal hajari jinne yeeg bàyyi ma yeeg jamaadaat yi gàncax yeeg xeer yi lépp Seydina Muhammad moo tax ñu bindi leen min nuurihi kullu nuurin saatihin bi sana allahu akbar min nuurihi ci leer ak yonent bi bépp leer buy jolli di fees di feeñ mi ngi jugee ci leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuuru nujuumi wa nuuru samsi wal xamari biddiw yi leer gi ñu am jant bi leer gi ñu am weer wi leer gi ñu am ñoom ñëpp ñu ngi ko amee ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahu akbar foofu doy naa yem kon mbokk yi xaw na maa guddal waaye nag askan wi ñu doon waxee moo ni toll allahu akbar kenn du sunu mag ñi yàlla nañu yàlla fayal leen
kon mbokk yi mën nañu yem fii ba suba ñu ñëw ak yéen ci beneen ñu wéy fi ñu nekk ak yéen wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.